jappal na doomu Guédiawaye ci sa jour bi ni téré bi pour di japp kenn ku ne ya nga gis machine échographie yi xamne monsieur Malissar ñi nga lay sante bu baax parce que bi nga jëlé suñu ñun doomu Guédiawaye doyo benn yoon liggéey képp ko xamanteni no nga nekk ci biir samay morom yi nga xamne ñi ngi fi ci biir sax joye tum dara bi dama xamal président la tok heure bo lu wo rek xassa duggu len ci campagne ci jamm jël len ci ci jamm no violence bokko ci nga xam on politique yi nga xamne chaque jour ñi ngi yéfin na di ray ci ay ndaw ñaar la jël la nga xamanteni moy ki nga xamne mo fi nekk di wo di politique politique fi na politique say tane politique na fi suñu ndaw di ci dé suñu morom di ci dé ñi ngi jaamé ñi nga xamanteni seeni doom té na ci nga xamanteni ñi ngi leen di wot ay violence ñi ngi leen di massaw seen yaay di leen wax leena amna lo xamni ñun doonu ñu ko nango ci biir Guédiawaye jamais jeex na ñuy attaquer suñu ay leader politique fi ñu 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 nekk jeune di nopp ko rek ci xam na doonu ñu ko nango ci benen bi mo la ngeen xamul ban jaar nit bu attaquer président la ciop ñu nopi xam nga lan moko war parce que ñun ki ñu and daf ñoo yaa daf ñoo yaa ci tek ak ci waye nak la na la laati xuma mo ngol la ko mala la su nekké sama kaak mi dina xam mom momo wax ci dañu bëgg mu daal bis bu jukati attaquer suñu leader ñun ñi lay attaquer ñun ñi la lay dajel ñun ñi mo la jël moy jappa gi nga xamé tani mo lu jappa rek mo ñu ko dañu ko ko ñu ko ñu mëna ci bari suñu waju mo tax dama tay man mi ma bok sama yaay jappa ki bok ci nga xamé tani nok mi dafa nangu seen ka dama wote jël sama banque la tiré ku man ku taxal lolu président la tok tax ya ka la ci jël c'est pas bon wati sima wati tu wati fer président la tok mo tax ma man ko su ko président la tok mo ne ko man ko defal Macky Sall mo tax kon bravo président Macky Sall ñepp ñew ñu ngi lay ci ati won ci ko ne ci na ko ci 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 gëna way ku ñu taw ku ñu gaay ku ñu dem ginnaw fo lu ko ñu wuyal ndax ya japp ci ñu mais à partir d'aujourd'hui Sénégal nañ xamné ñi ñëpp ko bokk lu sonu diiw du sonu diiw Sénégal ko xana la yaa dañuy ta saxaw du la jom du ay sar du kenn ñu sénès bénn bokku yaakaar ñu jabor la jom à partir d'aujourd'hui gëñu wa ñu koy toxal la jom do fi tawati di gëru dem ay sorti di tonto ñoo xamné beaucoup de catégories, beaucoup de masses, politique par la mais beaucoup de classes. Les classes sont les niveaux. Nous disons tous les temps, nous avons un homme pour les contrôles de place. Tout le monde est
Il est temps de voir si vous prenez. Amanyo khana khana yu ba ba ba. Yu ne sel la jobe. Yu dar fu yu. La job social mi fi o le bar marke way. Lu ba lu fi def jappale ndaw yu. Di jappale jeunesse di jappale mairie. Ci cinq communes nek Guédiawaye. Non, lolu kenn ñu ko yaakar. Kenn amul maaka mo do. Fi Guédiawaye. A part tous les dans la fi Guédiawaye. Du sens ñu koy jël en main na ñu wara ci dëkk bi justice nak day def lu mu wara def justice sénégal dina def lu mu wara def ñun ndaw yi tamit amay par responsabilité dëgg la affaire ci roox ci système mais département de Guédiawaye la graw département de Guédiawaye dina la wax ni kenn du leen élection tank lu rek la ci bi dëkk bi ñu nak jaral nañu ñu bayé ci bakkar ci Sénégal parce que ëlëk nek fi nek monument dinañ né ciw ak ciw ak ñu xéxam nañ joodu né di ñoo ñi di woté ay yëf fini di lay walaay ta lay do Sénégal jaral nañu fi bakkar ñu ñu bëgg ci dëkk bokk appel taxu lañu faal appel non non mais dañu xam président de la République effort lu mi def ci Sénégal ci lu mi def ci Sénégal mais loolu lañu àndal moom ba fu mu dem ñu xam ne fii la yàlla dogal du ñu lay ragal ha parce que amuñu lay ragal te amuñu ragal la jóg koo xam ne xanax dëggu rek ku dëggul du àndal moom ku ñëpp ñëpp moom lañ jox bokk lu ci kanam loolu ko